auzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani irrahim barke borom tuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu dellusiwaat fii ci daaray jaalibatul maraaxib Tuuba Luga niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci liggéeyub sëriñ alxaaji Mbakke xaadimul xadim ci téere mi tey nag ñu bëgg ànd ak yéen ci téere bi mu tuddee meññetum irwaa'un nadim min azbi xubbi sheykhil xadim xaadimul xadim moo ko doon andi ci waxinu wolof tey ñaan mu doon liggéeyu borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu bu mu nangu te barkeel ko faw ci barkeem bismillah fi la tàmbale auzu billahi min alsheytaan arrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaan arrajim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun bismillahi arrahmaani arrahim allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala alkarim salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlaana muhammadin alfaatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri alhaqqi bilhaqqi wal haadi ila siraatika almustaqim wa ala aalihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali awnaka yaa muciinu wa bika nastain noo ngi fas yéene andi fii irwaa'u nadim ci waxiini wolof tey ñaan sunu borom mu dimbalinu ba mu mat te sell te barkel te nangu ci barke borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxiinu arab nag du neex a andi lépp ci waxiinu wolof wala du doon luy jëriñ wala fii moo tax nuy waxe ci waxin wu nuy jëriñ wallahu aalam auzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani irrahim man muhammadul amin Jóob moom sëriñ ahmadu Jóob moom dagana maay wax tey sàkku ndimbal ci yàlla ci liggéeyal sëriñ bi maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala miy leeral suuf si ci ay xaritam di leeral ci ñoom yoonu yonent ya alayhimu salaatu wassalaam te moo di yoonu wéetal yàlla tabaraka wa taala ak jaamu ko ak bàyyi lu dul loolu te xaritam yooyu ñoo donn ak njub ci ñoom ci not seeni bakkan maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi def loolu tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak moom mi kilifa ñépp tey satal xol yi ñi koy jublu ci yàq seytaane ak jax-jaxeem maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yamatal kóllëre ya te daan jàpp ci kóllëre yàlla ak i digam ginnaaw loolu ndegem sunu borom day def téeméeri at bu nekk mu boole leen ak wàll yi wu leen di wan ak njub ak lu dul ak njub ñun ñi nekk ci xarnu fukk ak ñeent sunu borom xéewale ni sunu sëriñ bi sedd sunu xol ñun ñëpp tey sëriñu jullit ñëpp te moo di ahmadu moom muhammad moom habibullahi yàlla na ko sunu borom wattu te wattul ko léppam te sant jëfam te féetewoo léppam te moo gën a siiw ci ahmadu bamba albakkiyu mii liggéeyal yonent bi ba dëkk makka sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ma bëgg andi ab dog ci ak dundam ngir ñi ñëw ginnaawam tey bëgg a xam dara ci ay mbiram ak i mayam man nag maa ngi waat ci yàlla tabaraka wa taala te koy waataat ba tey ne xamuma lu dul lu tuuti ci moom te duma mën a andi lu dul lu tuuti nan laay mën a andi lu ëpp wala lépp waaye damay nooyal yoon wi ci képp ku sopp tey ñëw ci sama ginnaaw te yàlla tabaraka wa taala ubbi ko baril xam-xamam def ci am xemam def ci am xelam jariñ ci jaam ñi ngir sàkku ngërëmul boroomam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na mbindeef yi njabootu yàlla lañu ki ci yàlla gën a sopp moo di ki gën a jariñ ak njabootam ba tey dañuy wax ne ku leeral dunduk aw waliyu mi ngi mel ne dekkal na ko kon jàpp leen dog bii tudd irwaa'u nadim min azbi hubbi cheikh al qadim mandal aji naanandoo ci ndox mu neexum sopp sëriñ bi
képp ku ci gis loo xam ne yéemu ko ngir sama ñàkk sori na ma jéggalul yàlla tabaraka wa taala te suturaal ma te bañ a bàyyi ndax dana gis lu bari lu ko yéem mu wecc loola te téere bi lu ñu jiital la waaye téere bu mag bi moo di minanul baaqil qadim fii maasiri cheikhil qadim bu sëriñ Basiiru moom sëriñ bi yàlla na ko yàlla tabaraka wa taala sàmm te guddal fanam te bari njariñam ci ñëpp ni mu ko defalee sëriñ bi. téere bu matal la te bari njariñ lool ci képp ku bëgg aw yiw te ciy dox yal na ko yàlla tabaraka wa taala mottali te nangu ko te tasaare ko ci àdduna bépp te defal ko ab denc fa moom ëllëg akuk tudd ci gannaawam ci àdduna ci barkeem ak barkeb ki ko def ak ki ma ko defal te nangul nu sunu téere bi itam noonu matal ko te saare ko ndax sunu boroom ngëneel la te moo féetewoo lépp fii ak fanu jëm te moo mën a maye ak dëppale. ab dog ci xamle sëriñ bi ak i mbiram ba ca làquk waay juróom. ab dog ci xamle sëriñ bi ak i mbiram ba ca làquk waay juróom. sëriñ bi mi ngi gane àdduna ci atum sharaa ci gàddaay gi dëppook junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk am nañu wax ne bi shar'in te mooy junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci kër baayam ci Mbàkke Bawal ci watu fi yoonu saxaar gi nekk léegi alxaaji Xaamid dubnu Usmaanul Fuutiyu at-Tilriyu nee na ci ñeenti way sëriñ bu mag bi atum shara la gane àdduna làqu ci atum wam sasin ak dundam di juróom-ñaar fukki at ak ñeent am nañu wax ne ak ñaar ci weeru tamxarit la làqu guddik àllarba ginnaaw ñaar fukki fan sëriñ bi ci diggante ñaari way juróom la nekkoon ba toll ci waxtu dal jàng aw turam moo di ahmadu moom muhammad moom habibullahi moom muhammad mu mag ma moom habibullahi mu njëkk ma moom muhammadul xayri maam maharam moomu di maami way juróom moo sancoon Mbàkke Bawal ci atum shaqdadin te mooy junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waaye dëkku fa dafa dël ab taawam muhammadu farimata magi maam balla waaye bokkul ak moom ndey féete moom jolof fala barabam nekk ñu koy siyaare askanu sëriñ bi nag tukkuróor la ay maamam wetu fuuta lañu jóge ñëw jolof siiw na itam ne ñoom ca suufus gànnaar lañu jóge ñëw fuuta seeni mbokk ci naari ñooy aalu muudi nalla ñooñu nag nee nañu ay sërif lañu sama mbokk sama sëriñ maxtaar bintaloo moom sëriñ ibrahima sëriñum ñomreloo nee na ma dégg na ci sëriñ bi luy dëgëral loolu ndax mas nay wax ak moom ba tudd ak ngir ci naari ñoo xam ne dañuy wax ne ay sërif lañu mu ne ko xanaa xamoo ne ñooñu suñuy mbokk lañu mu daal di koy wér ne kon ay sërif lañu man nag maa wax ne ñii seenug sërif donte kenn waxu ko kenn déggu ko itam seenu melo doy na seere ndax jikko yu rafet moo nekk ci ñoom ak yaatu dënnu ak lewet ak jàmbaar ak farlu ci aw yiw ak diine ak sori jëpp jikko ju suufe waaye juróom wu jigéen moo di jaaratullaahi maryamu buso moom muhammad hammaad moom aliyul mbuso biyu ñii moom seenug sërif lu wér la seen askan itam boo ko dee topp ma ngay daytalu ci sayiduna xasan moom ali ibnu abi taalib karamallahu wajhahu kon sëriñ bi sërif la ci ñaari wet yépp am na sama mbokk mu xam lool suufus fuuta nee na ma mas naa jóge Mbàkke jëm Mbobba gi nga xam ne mooy dëkk bu mag ca laaw romb ay gent ñu ne ko mbàkke yi fii lañu dëkkoon ba tey am na ku bokk ci ñooñ ba nee na ma mbàkke yi seeni mbokk lañu wala fi ñooy wax mbàkke
di weccee xë ak kaaf lii nag man wérul ci man li ma njort moo di aw sant law yàgg mel na yeneen sant làkkat yi waaye ñaari waxi dañuy dëgëralante di wane ak dëggu mbusooba yi ñoom nee nañuy seen dëkkuwaay ci fuuta mooy gollare barab yi yépp nag soreewuñu mbooleem barab yi ak wax yi am na jeexiiti dëgg yuy tegtale ne sëriñ bi ñaari askanam yépp ay sërif lañu bi mu matee tàmbali jàng la ko way juróom jox nejaayi leen xam muy sëriñ Muhammad mu tàmbali di ko jàngal ba mu dëgër tuuti bi mu yewwoo ci xarafi la ko jox koo xam ne nijaay la ci moom ak soxna jaara itam muy tafsir Mbàkke Ndumbe moom Muhammad soxna moom maharam mi ma tuddoon ci gannaaw moom moo bokk ak soxna astawaalo mi ndey soxna jaara nday ak baay bi mu nekkee moom da daan nekk Mbàkke Noor bu newetee mu nekk Jolof li ci ëpp bi muy faatu sëriñ bi ci gannaaw bi muy faatu jege naa wattu am na ku wér ku ma nettali ne ma sëriñ bi moo ko wax ne bi tafsir di faatu la tajidan na la toll mu daal di dellu si ci sëriñ Moor radiyallahu taala anhu di farlu ba mokkal bu rafet wérlu itam ci ñiy wéral boobee lii lépp ci wetu sëriñ Mor la woon ndax daawu ko sori booba sëriñ Maam Mor Jaara radiyallahu taala anhu daa nekkoon ci wet dëkk yi nekk foofa ci kenn ci ñiy wéral léeg-léeg mu ñëw am weer wala ñaari weer door a dellu booba Saalum lañu nekkoon ca jamonoy Mabba moomu doon jihaad ndax sëriñ Mor ak waa këram dañoo àndoon ak moom ak ñoñ Jolof ak li ëpp ci ñoñ Bawal bi mu faatoo la ñépp dellu si sëriñ Mor itam dellu si ànd ak Lat Joor nijaay jooja des fa ak njabootam sëriñ bi itam des fa ngir jàng xam-xam tàmbali di jàng ca baayam bu ndaw Sàmba Tukulóor Ka doom la ci yaay ju ndaw ci sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu ba jàng téere yi ñuy tàmbale ba yeewu tuuti ci xam-xam door a dellu si ci sëriñ Mor booba ma nga Pataar nag ab dëkk la bu nekk ci wetu kër Xamadu Yàlla gi nga xam ne fa la Lat Joor dëkkoon booba ndax daa bëggoon sëriñ Mor lool jàppe ko sëriñ bu muy diisool ak a dellu ci ay xalaatam moom sax bëggutoon dëkk ak moom ndax xemmeemul seeni alal ak seenu nguur waaye maslaay njaboot gi moo ko dugal ci mu daaranteeg ñoom Lat Joor da ko daan dëkkal fépp fu mu dëkk sëriñ bi itam daawul nangu ñu bokk benn dëkk ndax booba day jàng ak a jàngale te ñaar yooyu dañoo soreek ak nguur moo tax mu daan dëkk ci wetam bu ko soxlaa mu mën a ñëw ci lu dul coona wala ak yeex sëriñ bi daa di dëkk ak sëriñ Moor radiyallahu taala anhu di jàng farlu lool ci mokkal ak xereñe li muy jàng ba mujj mu raw ci fànn yépp léeg-léeg daana dikkal xaadi ma jaxate kala booba moom daa dëkk ak Lat Joor di ko àtteel nekkoon itam ku sori lool ci fànni xam-xam rawante naag waxinu arab ak i way nekkoon ku siiw lool ci rafet ay way sëriñ bi da daan ñëw ci moom ngir sew-sewi waxini arab léeg-léeg mu ëndaale ay bayit yu mu def jox ko mu xool ko arut bi ak naxu bi ak waxin wi léeg-léeg mu ne ko nii la gëne ba mujj bu ko sëriñ bi wane ay bayit danaa ko andi ma mokkal ko waaye lii nekkul lu may wéral noonu la sëriñ bi ànde woon ak moom waaye jàngul ci moom benn téere ba tey am na benn boroom xam-xam ci naari bu nekkoon njaañ tudd Muhammadinil Karim bokk ci Banu Daymaan ngirug doomi Siidil Faadil ñi ëpp Muhammadul Yaddaali lañu koy wax bokkul ak boroom az-Zahabul Ibris ci at tafsir ndax Yaddaali yu moomu ci Daymaan la bokk waaye mu yàgg la sëriñ bi daana ñëw ca moom di jàng xam-xamu bayaan yaakaar naa ne waxaale na itam mantiq ci ay nettaleem yi mu ni nettali wallahu aalam bi sëriñ Moor radiyallahu taala anhu xamee ci moom ak kewe ci xam-xam yi ak sawar ci jàngale ak mën a laa biire la ko féetale lépp ca njàngale ma daana ko jàngal ak bind ci téere bi mu toll
bind boo xam ne jàngagu ko wala ci beneen téere bu mu jàngul ngir bu borom bind boobee ñëwee mu mën ko koo jàngal ngir wóolu xam-xamam akuk déggam loolu tax ñu bari far doon jànge ci moom sëriñ Mor itam gërëm loolu bi nga xamee ne Lat Joor jóge na kër Xamadu Yàlla dem Sugeer gi dëkkam bu mag ci Kajoor la ànd ak sëriñ Mor radiyallahu taala anhu mu sanci ca wet ga tudde ko Mbàkke Kajoor am fa ñaari at doora làqu ci atum sësin weeru Tamxarit mas naa dégg ci sëriñ bi mu naan bi sëriñ Mor radiyallahu taala anhu di waaja làqu toog na ci wetu boppam wàcce alxuraan bisub altine mu làqu ci guddik talaata googu ñu yóbbu ko déqale gi nga xam ne ab dëkk la ci dëkk yu ndawi kokki ci wetu mbaakol sëriñ bi àndoon na ca denc ba doon dox ak ñaari tànkam léeg-léeg am ku bëgg mu war aw fasam di ko gaaral mu ne ko dox ak samay tànk dama gënal ba ñu dajee foofee mbooloo ma bari lool ba jéggi dayo la ñu jiital sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Marsil la ngir mu jullee ko insha allahu taala danaa ko tudd bu may indi mag yi seere ci sëriñ bi ba ñu noppee ca denc ba la sëriñ Tayba wax mbooloo ma ñu dégloo te ànd ak dal ba ñu ko defee mu taxaw waar leen jaale leen ñoom ñëpp sëriñ bi noppalu gën a jagleel sëriñ bi ak tudd ne sëriñ Bamba ndax noonu lañu ko daan tudde boobee mu ne maa ngi nii booba ma nga fa catal mbooloo ma mu ne ko jegeel mu jege tuuti ba mu koy gis di mën a dégg li muy wax moom it muy mën a dégg li muy wax ci lu dul kàddu gu kawe ndax booba day bañ a jégg mbooloo mi mu ne ko jegeel mu ne ko maa ngi dégg mu daal di koy jaale sëriñ Mor radiyallahu taala anhu na mu gën a rafete ne ko damay sàkku nag ci yow nu ànd mag yeneen mag yu maaseeg man nu dem fa Lat Joor jaale ko ba xolam sedd ndax xaritam la woon doonoon itam ab sëriñam bu muy diisool ba nu demee nu xamal ko sa taxawaay samp la fa moom mu teg la fa mu ko tegoon bu boobaa aw yiw képp nga ciy gis lii moo di sama xalaat ana yow luy sab xalaat sëriñ bi ne ko li nga wax ci jaale gi ak dénkaane bi rafet na lool yàlla na la ci yàlla tabaraka wa taala fay aw yiw fegal la lor amma mbirum buur boobu moom man duma dem ci buur yi bëgguma itam seen àdduna duma sàkku itam teraanga ci kenn ku dul yàlla tabaraka wa taala mi moom buur yi mbooloo mi mépp na te sax aka wax bu dee ñu baax ñi moom li leen yéem moo di kaddu gi mu wax nga xam ne day mel ne luy damm ndiggul ku bëgg àdduna ak fi ay atam toll nga xam ne day fésal ne moo leen féete kaw ñoom ñëpp bu dee nit àdduna yi li leen yéem moo di lii muy bañ ak ni mu doone tedd nga ak xéewal gu teew ci ñoom ba tax ñu jàpp ña daa dof di ko wax mu def ñaari dog yu rafet yu yéeme ci waxi mbooloo mi génn nga moo nekk nii bismillahi rahmaani rahim qaalu safihun li sarfi anhumu bashari wa ragbati an zawi al-isyaani fi al-bashari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an al-kawni fi safin wa fi kadari qaalu safihun li hubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraaya ashtaki darari qaalu safihun li kawni lam aqaf ahadan wa ma rajawti siwa arrahmani dil qadari قالوا سفيه لقفوي نهج ملجئنا للشيخ السيدية فهل الخير في القبر فقلت قلوا سبيلي واتركوا عذلي ما لي سوى طاعة الرحمن من وتر ما لي سوى الله إذ ما اللحد غيبني وجاءني الملكان الدهر من وضري ما لي غدا حين عذرائيل يقبضني روحي نصير سوى مولاي في العصر ما لي غدا يوم حسر الخلق كلهم رب لطيف سوى مولاي ذي البشر ما لي إذا الضر أضدناني وأضمنني غوص رحيم سوى مولاي يا زمري إن سفهوني في ورد أقصت به للشيخ السيدية شيخ البدو والحضر فلا أكون رشيدا مثل رشدهم فسوف يمتاز يوما أعظم السير الحمد لله إن كانت سفاهتنا إدامة الورد والأذكار والفكر di wax ne nit ñi dañuy wax ne dama nitoo diku ngir ñàkk gu ma ñàkk xool seeni mbir ak moytu gu may moytu
ñii mooy ak féetale gi ma féetale sama lépp ci yàlla tabaraka wa taala bu neexee ak bu naqaree te gëstuwuma kenn ak sopp gi ma sopp sama borom bi ma bind ak ñàkk gi may ñàkk jàmbat sama lor kenn ku dul moom ak ñàkk gi ma ñàkk ragal ku dul moom te du ma yaakaar ku dul moom mi dogal ak jël gi ma jël werdi ci Seex Sidiya radiyallahu taala anhu mii kilifa ci diine ma ne leen bàyyi leen ma te bu leen ma yedd ndax man amuma seen soxla sudul jaamu yàlla tabaraka wa taala bu ma demee ba dugg ci biir suuf si ñaari malaaka dikkal ma amuma kenn ku may wéeru ku dul yàlla tabaraka wa taala bu ma demee ba Azraïl alayhi salaam di rocci sama ruu amuma kenn ku may dimbali ku dul saa borom bu nu demee ba dekki ba sunu borom di nu dajale fa benn barab amuma benn buur bu dul moom bu may yërëm moom mi moom mbindee fi bu ma amee lor wala ma tawat amuma kenn ku may xettali ku dul moom bu ngeen ne dama nitoo diku ngir jël gi ma jël werd ci Seex Sidiya mi sëriñum ñi nekk ci taax yi ak àll bi ni ngeen xam ne du ma nekk nit ni ngeen ko nekke te lépp dana masa leer ci ab bis maa ngi sant ndegem sama nitoo diku moo di saxal werd ak zikkari ak xalaat yi baneen dog ba mi ngi nii xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaida tugni kulla maaxiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi waddiini walastu arju wala aqsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini anne ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yabcasuni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayaatini in kuntu daa xadanin aw kuntu daa watarin dacawtu dal ayni qabla arraa'i washiini wa huwa almuciinu alladi laa shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu maa shaa'a yatakwiini in shaa'a taajiila amrin kaana daa ajalin aw shaa'a taajiilahu yabta ilaa hiini yaa man yaluumu falaa tuksir wada adali is lastu min faqdati dunya bi maxduuni in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihumu fa daaka aybun nafiisun laysa yuxdini dañuy wax ne nit ñi nee nañu ma demal ci buntu buur yi kon danga am lu bari ci alal ju lay taxa womal waxtu wu nekk mën a leen saa borom doy na ma te doyloo naa ko gërëmuma lu dul xam-xam ak diine ragaluma kenn yaakaaruma kenn ku dul saa borom mi may musal di ma may man nan laay jële samay mbir di ko bàyyeeg ñoo xam ne seeni mbiri bopp da leen a tëx tikki ba ñu mel ne ay miskin man nan la ma bëgg alali àdduna di yóbboo ci dëkkaaleeg ñi nga xam ne seeni kër ñooy dëri seytaane yi bu ma jàqee wala ma am aajo damay woo borom xarash mi nga xam ne moo may dimbali te dara tëwu ko lépp lu ma bëgg amal ko lépp lu ma bëgg mu gaaw day gaaw lépp lu ma bëgg mu yeex lépp lu mu bëgg mu yeex faw mu yeex yow mi may yedd bul baril say wax booye boo bàyyi ko ndax jàquma ci ñàkk àdduna bu fekkee sama ayib moo di dëddu àdduna ak ko ñenni loolu ayib yu yëkkatiku la te duma gàcceel way juróom wu jigéen moom ma nga saalum ca poroxaan jamono yi sëriñ Mor nekkee foofee la làq woon radiyallahu taala anhu ab dog ci ay mbiram ginnaaw bi sëriñ Mor làqoo radiyallahu taala anhu